bu ko mënee def fii dinaa ci jot kon kees gi looloo ko war maa ko wax buñ paree ci kees gi yegg fee daaray kaamil ña fa ne bis bu jot danañ wàcc juróomi kaamil le 1927 ba tey sëñ Touba booba ba tey 1927 ba tey bis bu jot fee ñu wàcc fa juróomi kaamil buñ demee xool ko tibb ca suuf sa ziyaare ci continuer yegg fii liggéeyal sëñ Touba Cheikhul Khadim ngo ay la ilaha illallah est-ce que buñ mujjee fii xam nga ñii sëñ Touba daa def ni bi mu fi nekkee ba léegi 1927 ba tey bis bu yàlla sàkk danañuy wàcce juróomi kaamil fi mu ne kaamilub tàkkusaan bi la ñuy wàccee nii moo tax dañoo bëggoon buñ génnee fii ñëw ñoom ñu ñaanal ñu yeggalewaat loolu baax kon nañ leen continuer loolu baax fukki at ak juróom di jël alxuraan di teg ca kaw di tëdd ci suuf sëñ Modou Moussa Mbacke jële ko yóbbu ko Touba amul feneen gaalam yaa ngi ci biir di def yére yi ak daaj yi ak yëpp mi ci amul feneen te nee na kat soo ko nee jàng juróomi nit soo fekk ko fekk amul feneen fii rek dugg ci biir ñu ba ko fi rek di ko barkeeloo la ilaha illallah barab bii ñuy dugg nag ku tedd ki Cheikhul Khadim fii lañ ko mujjee gisee barab bii gisin ci zahir fii lañ ko mujjee defee moo woolu Cheikh Ibrahima mu ñëw mu ne ko defaral ma néeg mu defaral ko néeg ndekete boobu néeg bi fi lay mujjee Serigne bi dimanche la fi gëjee jullee jullit suba Mustafa la ilaha altine kenn gisu ko talaata ci la sëñ Modou Moussa ñëw di ñëw wóolu sëñ Manoumbe wóolu sëñ Afe ñu ñëw mu ne leen ku tedd fu ngeen ko doon dégg ci la doxee ba ci néeg bi kon fii mooy néeg bu La ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah